mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu dugal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee it bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy war la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow am mbégte rek bu baax a baax saa su ne ni ñu koy defee ak yéen à travers Sénégal Buzz 221 di dalal ay ndaanaan waaye ma toog ak koo xamante ni sénégalais miin nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221 muy suñu doyen suñu grand Ngumba nekk kenn ci ki nga xamante ne mooy le chanteur Wally Ballago Seck saa su ne ñu yàgg am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay tey nag ñu dalalaat ko fas yéene seq ak moom li nga xamante ne moo di waxtaan waaye aussi mu doon frère ci ki nga xamante ne moo di Mbaye Sy Ndiaye ñu bokk ndey ak baay ñoom ñaar Ngumba man nuyu la kontaan bu baax a baax daal lay bàyyi rek nga nuyoo ak bokk internet yi. jaajëf waaw sama waa kër yi waaw nuyu naa leen jox leen seen wàccuwaay bu baax waay waaw. mais lépp jàmm. sant bu baax sant Serigne Touba bu wér. Sénégal Ngumba fi daax añ. 17h ba 18h yaa ngi. 18h. 17h ba 18h yaa ngi añ. non añu ma woon nag de damaa demoon benn tudd rek jaar fa rek xam nga rek comme booy bi yaa ma gën a xam. loolu tey ba yaa ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. yàlla sant yàgg yaakaar naa ne yàggul dara amoon nañ ak yow jotaay tey ñu seqaat li nga xamante ni moo di waxtaan bi dañu koy dooree rek ak li nga xamante ni yaakaar naa ni moo di at bu bees bi nga ciy wax lan sénégalais yi ñu leen ciy ñaanal jàmm di ñaan yàlla yokk képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga wala ngay doomu aadama ci at mu bees mi yan kàddu ngay wax askan bi ci sa at bu bees bi. waaw di sant yàlla rek. di ñaan suñu borom yàlla bu mu doon suñu mujjanteel at bi rek. di ñaan suñu borom ñu fekk ko ay déwén mu defal ko ñëpp képp ku dund rek yàlla na suñu borom yóbbu nga dund ba doyal. waaw di sant nag di ñaan suñu borom soppi affaire yi xéewal yi gën a am suñu njiit yi nga xam ne dañ leen a jox gouvernement bi yàlla na yàlla may lu leen niitalee. xam nga réew mi gën a neex gën a naat. xam nga te xam naa noonu lay demee quoi parce que ñoom it seen idée seen xalaat lépp mooy danoo ñëw pour soppi réew mi. yàlla na suñu buur bi may ndam. waaw ba ñu gérer réew mi moom ci kattan yàlla quoi. macha allah sant yàlla. toogoon yàggul dara ci Adidas Arena ginnaaw bi sa waykat wala sa sang bi ñibbisee décembre bi ñu gis tournée yi nga xamante ne aussi defaat na ko fépp ci Sénégal fu ne mu dem fa jox ku ne wàllam naka ngeen dundee li nga xamante ne moo di liggéey boobu ba tey rek buy woy di dem. sant yàlla rek dañ koy sant yàlla bu baax a baax ndax nu nga waxati am yoo xam ne ni yàllaa koy def ci nit yàllaa koy def ci doomu aadama Wally dañ koy gën a ñaanal rek suñu borom gën koo may wér gën koo may gudd fan ak wér mu sant ba doyal yàlla na ko suñu borom defal jàmbaar la ndaanaan la waaw ndaanaan la kulil ndaanaan la vraiment pare siggal na Sénégal siggal na askanam siggal na ñun ñii surtout man mii nga xam ne man maay jaamam te bëgguma ku ko xuri sant yàlla di ko ñaanal rek contrat yàlla gën a bare te noonu lay demee ndax moom jeunesse bi ko bëgg c'est le centre du peuple. macha allah c'est le chanteur du peuple jeunesse bi ko bëgg damay taxaw ak yow ginnaaw tournée yi nga xamante ne aussi def na ko ci décembre bi mu jeex mu am beneen date boo xamante ne date bu ñu reporté woon la muy le 2 janvier fële ca Diourbel mu doon bés bu neex waaye ginnaaw bés bi dafa am ay polémique ak ay détails yoo xamante ne Ngumba dafa am ci kaw scène bi ci diggante Wally ak ki nga xamante ne moo di Mbaye Sy Ndiaye mu doon nag ay kaddu ku ne di wax jàppal bàyyil tey ñu toog ak yow mi nga xamante ni jàmm nga ci Wally waaye mag nga Mbaye Sy Ndiaye waaw sarak la ngeen bokk ndey ak baay waaye ngay mag tamit ci Wally tamit di jaawam naka nga dundee polémique beeg coow boobu nga xamante ne amoon na fële ca Diourbel. non coow amu fa
man lii dama noonu sax duma ci ŋàng parce que moom bi mu defee vidéo dama ne ko bu ci tontu bi muy def vidéo bi man fekkuma fa su ma fekkoon moom du def vidéo bi xam nga parce que sénégalais moom boo leen dee topp di nga tontu ba mujj bi sax da ngay mujjee sax def loo xam ne nii après da nga koy regretter problème amul foofu Ndiolé suñu sœur la Ndiolé avant Wally Mbaye Sy la njëkk a xam suñu kër la doon fréquenté parce que sama rak sa safrola sama mag bu jigéen Ami Collé Ndiaye moo yoroon salon moo taxoon ñu xam Ndiolé ñun ñëpp xam nga ba pare yaay Ndiolé sama jigéenu papa la xam nga Ndiolé nekk suñu sœur man mii fu mu ma gis fu mu mënti séen dina gaare ñëw waxtaan ak man xam nga jëkkëram xam naa ko bu baax mu nekk it moom it ku baax vraiment xam nga problème amu fa de gars yi ne fi di wax rek de polémique xam nga Sénégal moom dañoo bëgg ay problème ay lu ndaw ñu bëgg koo yëkkati yàq fi ni problème amul foofu Mbaye Sy diggante ak Mbaye Sy ak Ndiolé dafa mel ni dañoo am lenn lu dox. Serigne Bamba maa la ko wax nii man magum jëmm laa Mbaye Sy sama rakk la Ndiolé sama rakk la problème amul foofu ñoom ñaar ay gaañ lañu déggoo ma ne la Ndiolé Mbaye Sy la njëkk a xam ko Wally bi muy xam Mbaye Sy boobu Wally wayul yaa ma dégg voilà problème amul foofu déedéet. mais geste bi nga xamante ni noonu la Wally doxalee ci ko scène bi ñu bëri am gis-gis bu ñu ci am ñii ne daf ko humilier ñii ne daf ko tuutal wax Wally warul communiquer noonu nit kenn du ko wax dëgg ci penc wala nga koy yedd ci penc. naka nga li mu waxee Mbaye Sy c'est pas méchant parce que Wally daa mën nitam yéen ñëpp xam ngeen ci dara Wally dafa mën nitam xam na ni kii Ndiolé nitam la Mbaye Sy cousin am la ba pare nekkaat jàmmam ba pare nekkaat élément am bu Ndiolé ñëwee c'est normal Mbaye Sy ñëw jox ko micro xam nga te Mbaye Sy mën na dama koy comprendre parce que morceau bi fi morceau bi nekkoon morceau sëñ Fallou la ñëwee sëñ Fallou affaire yooyu léegi bu Ndiolé ñëwee di bëgg faa indi ay bëgg fa ay way ay aawo ak ay naam ak naam àndul léegi Mbaye Sy moom c'est normal mu taxaw moom bu xool déglu Mbaye Sy daa def affaire professionnelle rek mais Mbaye Sy gaañu nu Ndiolé la ñoom ñaar ay gaañ lañ ay sœur frère lañu oui barke yorante bi amuñu problème de. mais ñu bëgg am gis-gis bi jàpp ne Wally daf ko tuutal ñooñu lan nga leen di wax. Wally déggu ma ni la man dama laa firndeel wax ji dama ni la Wally mu mën nitam comme xam na ni Ndiolé ñëw na si kaw seenam xam nga ci morceau bi noonu te moo xam na ne moom Wally Ndiolé aaw beeg yooyu amu fa place xam nga léegi nag Wally moom it du ko mën a tuutal. foog mu def lu gën a nice wala affaire yooyu mais pour problème amu fa nan jàll si leneen waay. nan tëpp loolu ne si leneen. mais parce que tamit dañuy bëgg tamit léeg-léeg gis-gis wala jàpp ñenn ñi nga xamante ne mais man dama laa leeralal nee naa la problème amu fa. waatal naa Serigne Touba ñu la problème amul foofu. Mbaye Sy ak Ndiolé ay xarit lañu ay gaañ lañu. problème amul foofu kay loolu da moom dafa leer. amul foofu déedéet. mais ci li nga xamante ne aussi li nga xamante ni ba tey ñenn ñi dañu koy gis wala ñenn ñi di ko wax Wally dafa commencé yéeg succès Wally dafa commencé changer comportement yu muy dox ci kaw scène bi am na yoo xamante ni nit du ko def gis nañ sur le cas de Xaali Mbaye ngay wax ci loolu tamit parce que tamit am na loo xamante ne bu ci Wally mënut a wax wala kenn mënut ci wax buñ toogee ak yow di nga ci mën a leeral. Wally yëgul succès xam nga sénégalais moo nanguwul kuy wax ci kuy nekk ci dëggam yaa ma dégg. nit ki bu fekkee ni da ngaa yor sa entreprise ni lii laa bëgg ngeen doxalee ko man li ma doxal li ma sekk ak yéen bu weer bi dee daa nga leen fay yaa ma dégg moom li mu bëgg moom patron bi defal ko loolu jàmm ñu ñooy am déet te boobu yéen a ngi naan Xaali Mbaye affaire bi sax du sax Xaali Mbaye xëy na bopp Xaali moo gën a woyof rek ñëpp Sénégal àdduna gépp ñi Xaali Mbaye la mais du sax Xaali Mbaye boo nekkee sa kaw seen am nga droit nga ni lii laa bëgg sama kaw seen parce que ñoom musiciens yi am na droit ni Wally lii nga ñuy fay wala Wally kat yokkul ñu lii wala defal ñu naam ak nangam waaw léegi nag ku am audace wu ni kat yokkal ma wala defal ma lii moom mii nday mbili gi moom groupam am na droit ni yow sama lii bu ko joxee parce que mënoo yore mbalax li nga xam ne nii mbalax ak batterie ñooy musique ñooy mbalax bi def xama ak def ci xama ñoom ñaar ñooy téye tempo bi léegi nag bu fekkee ni nit jóge na fële nga bëgg nit kooku lu ko neex ba jox ko mu yàq yaa ma dégg waykat bi da nga koy jaxase ñu bari xamuñu loolu xam nga léegi nag Wally moom am na droit ni moom sama li bu ko joxee
nan tëb ne kii ci leneen. nan tëb gis-gis boobu nga xamante ne ñenn ñi dañ ko am ci Wally. non non même foofu mais ci liñ jàpp ci waykat bi dafa yëg succès xamul nu muy communiquer wala. bu ko neexee yëg succès. bu ko neexee yëg succès. waaw yaa ma dégg Wally déggu ma ni la bu ko neexoon tey di làkk ay tubaab ak français. fii ci réew waaw fépp. mi. non exemple la. bu ko neexee tey di làkk tubaab bu ko neexoon tey di wax ak nit non naa ko yee mais nag di làkk ay anglais ak yooyu. yaa ma dégg mais defu ko. il est modeste. xam nga modeste na yaru na jox na ñëpp cër. Wally boo ko rombee ci mbedd mi nii démb dama ànd ak moom mais dama xam ne kii may yàlla la am fu ñu taxaw nit ñi dañuy mel ni sànq lañ. loolu sant yàlla la. oto yi da ngay gis oto bu romb barke Sëriñ Bamba xool oto day romb nii seen ko arrière wàcc sa jabar ak say doom wala wàcc wala moto bu romb taxaw naam ak naam loolu sant yàlla la parce que suñu borom moo ko def ci moom. man ko sant yàlla. te beewul nag beewul mais am na droit wax moom li nga xam ne moom la bëgg këram xanaa sa kër am nga droit ngeen ni sama kër lii laa bëgg parce que yaa jiitu sa kër yaa moom sa kër. mais ñu bëri dañoo jàpp ni fi ñu ko waxee est-ce que place nañ jàll si leneen waay booy. nañ jàll si leneen man dama laa tontu mais yow da nga bëgg di incité waat waa ci foofu dama ñu ne nit ku ne boo nekkee sa kër am nga droit nga ni sama kër lii laa fi bëgg yaa ma dégg buñ ko deful am nga droit ni lii bu ko def. loo koy làqu ma léppal. waaw li leer kay moom laa wax. bu wax ci naree bari nag. waaw ñu tëb. ñu wax ci naree bari ñu tëb dañuy tëb parenthèse bi. la ñuy ñëw ak yow ci li nga xamante ni moo di grand bal bi Youssou Ndour way naka nga gisee keroog fële ci arène grand théâtre. waaw macha allah Youssou Ndour c'est quelqu'un ci réew mi. Youssou Ndour monument la. Youssou Ndour ba muy way Wally judduwul wala bu juddoo booba Wally mi ngi nekk xale. kon sant yàlla bu demee ba Wally nekk magum jëmm. ñu naan Youssou Ndour di ko tudd rek moom loolu rek sant yàlla la. waaw. loolu rek sant yàlla la. ah naka nga gisee ñëw Wally bi. mais ñëw Wally bi lu mu sentir la Wally jour boobu da doon tëgg. jour boobu Wally da doon tëgg puut. xam nga problème mooy foog gars yi dem ak seeni xel. ñi nga xam ne nii artiste bi moo leen invité. ñooñu la ñuy publicité. ñooñu la ñuy présenté ak public bi. waa diw kat diwoo ngi fi. maa ngi woo benn ndaanaan diw naam ak nangam. ñu def Souleymane Faye. voilà parce que dañ ko invité bokkut ak ki nga xam ne daay ñëw defar la surprise. kon Boucher mi ngi bëgg a am dëgg ci waxam. booy boobu dafa war a tëj gatam. parce que nee na Wally dañ ko invité wuñu ko moo tax ba mu yeggee dañ ko humilier. déggoo ma de booy boobu ngay wax noonu dafa war a tëj gatam parce que li muy wax dafa bari trop yaa ma dégg moom am na fu mu nekk. fa mu nekk puusul takkut. paasul yaa ma dégg voilà moom bu sañoon tey liggéey ak Wally mais imagineel ngay ñëw Wally am naqar papaam gaañu nga ñëw jaale yaayam gaañu nga ñëw jaale jaare fa Wally wax ak nit ki xam nga affaire yi passé nga tasanteeg moom ne ko dama ubbi fii restaurant naam ak nangam day ñëw sagal la ñëw présenté naam ak nangam. parce que li mu doon ñëw foofu Wally moom yàlla def na ci moom loolu fu muy fréquenté fu ne nit ñi bëri fa tànk loolu suñu borom a ko defal bu fekkee moom looloo nar a dagg xolam non moom ko nar a sonn la parce que suñu borom def na li mu koy def ba pare. yaa ma dégg Wally demul Finlande Wally dafa téer réew mi Wally arena la arena France def ko gis a fermé jóge arena ñëw boobu ba tey mi ngi def gis a fermé. boobu ba tey noppalewul ba ay musiciens am na ñoo xam ne sax dañoo tooy am na ñoo xam ne sax si biir soirée doo leen gis parce que dañuy sonn dem toog seen kër loolu sant yàlla la ñaan bu nangoo waaw moom fa mu nekk bu lii Wally yi am nii tey bu ñu ko amoon tey moom mu jël Wally da doon surprise Youssou Ndour da ko doon defal surprise parce que sénégalais ak àdduna gépp dañ doon ñaan Wally Youssou Ndour ci kaw seen xam nga mu war a joué ji imagine nga war a joué ne si contrat xam nga ñëw woo benn nit ne ko maa ngi fay ñëw wala naam ak nangam yaa ma dégg di santaale Bouba Ndour parce que Bouba Ndour boo xoolee ci biir ay kiyam ak yooyu si kanamam da nga xam ne kii dafa bëgg Youssou Ndour papa la ci Wally papa la ci Wally xam nga man nijaay la ci man
ndax moom Mapenda Seck la woon. te xam naa ci dara ndax am na yenn moment boo xam ne nii dem naa ba toog bureau ak Mapenda ñu toog bureau xam nga ñuy waxante ñoom ñaar ma xam ne ñoom ñaar ñi ay xarit lañu. sekk nañ lu ne. yaa ma dégg mais dafa am yoo xam ne ni nit ki doo fay wala ki nga àndal fay. wala fi nga àndal tëggul fenn. dégguñu ko ci fête de décembre bi. woote woo concert defoo dara. xam nga. nga bëgg a toog di yàq koo xam ne nii tey boobu ba tey mi ngi tëgg nuppalukul def ay concert am woote grand théâtre def ko dóom jël ay millions may militaires yi. kooku boo ko waxul lu rafet da nga war a tëj sa gat nuppi. trop parce que moom day waxaale soxlaam li muy wax ni yëpp barke Serigne Bamba bu ko wàlli may buntu tey moom mu ñëw. moom barke Mouhamed laa la wax nii. nee na fi mu ne dafa sëkk fi mu nekk lépp lu mu fa bëgg am. Sénégalais lay naxe rek Sénégalais moom lay nax parce que xam na ni kenn woowu ko ku ñu woowu mais ku ñu woowul noonu la nooy doyalee kenn woowu ko di ñun soxluñ ko. kon nag leen looloo ko métti ndax Wally fi ñu ko woowut war dafaa dem parce que artiste bu mag la dañ ko war a présenté. Wally am na droit gis waykat bu mag déggu ma ne Youssou Ndour monument la. dëgg la Youssou Ndour ba muy way waaye judduwul. dëgg la bàyyam la. yaa ma dégg mais nag bu Wally ñëwee ba suñu borom def ko moom li mu doon ba yàlla dem ba benn moment ñu naan Wally Youssou Ndour rek loolu ñun waaw suñu fierté la. ba pare ñaareel bi ba Wally ne tëll xam nga yéen a ngi seen bët ak seen nopp ñëpp a yuuxu. nee na benn yoon la dégg. waaye moom bu ko neexee ku la bëggul moom du wax ci yow mukk moom jàmm. ku la bëggul. li wolof naan gémmiñ guy naat ci du wax jàmm. moom moo ko dal moom daa war a nuppi dafa fexee dem encadré moom ka mu nekkal. mais lan ngay tontu ñi nga xamante ne. ngay tontu aussi ñeneen ñi nga xamante ne nee nañ Wally bi mu yéegee ci kaw seen Youssou Ndour dafa mel ni ku réer dafa mel ni ku absenté xaw ma Youssou la nit di kenn du jàkkaarloo ak moom di nekk 100% lan ngay tontu si loolu. Youssou Ndour dëgg la comme Wally. si yooyu ñuy wax man gëmuma yooyu. ay jinne la ak ay borom ñu la ak. xawma loolu Youssou Ndour ni mu mel ñëpp la comme yow. waaw suñu borom nag moo ko may defal ko lu la defal lu yow. àdduna noonu la mel. àdduna noonu tëdd suñu borom day mel kii xaj kii toog tuuti may kee lu bari may kee lu gaañ. waaye xañ kële àdduna noonu la tëdd xam nga. waaye li joué naa ku ne saal bu la dëgg na. kon ñu naan Wally daal réer bi mu jàkkaarloo gis ñu gëmaloo. Wally man li ma leer ba leer man ne man mën naa si teg sama loxo ni morceau boobu ñu doon way sax waaye sax xamul. mooy Youssou Ndour boobu. barke Sëriñ Bamba mën naa si tuur sama loxo ni man Wally xamul morceau boobu. waaw mais yàllaa ko dimbali parce que boo amee dégg-dégg ñiy dégg nag laay wax de boobu nag ñuy déggul Wally bi mu yéegee si kaw scène bi rek. ak moment bi ñu koy yéegal. déglu ma kay bi mu yéegee si kaw scène bi. yaa ma dégg dañuy wàcc musique bi mën a gudd. yaa ma dégg. Wally public boobu doomuñu ko public boobu nag am na ñu mu doomal ñu ne fii ci réew mi fii di way. mais Wally doomuñu ko parce que kuy woote fu ne du ko feesal dell di woote ay saal yu mag yu saal yu am tur du ko rembatal yaa ma dégg. G njëkk koo G moom foofu mu doon G. waaw loolu sant yàlla la sa way te li ma wax rek boo demee ba yàlla def Youssou bi muy way Wally judduwul ba yàlla def Wally judd ba ñu dem ba naan Youssou Wally. loolu sant yàlla la. waaw sant yàlla la Youssou c'est le monument Sénégal mais Wally ici c'est le monument ba pare nekk centre du peuple bee ko bëgg xam nga Youssou ndaanal la te Youssou benn jour boobu rek moom la joué fii te Wally bi mu jógee Arena ba tey mi ngi joué. mais décembre ñëwee ba tey mi ngi joué. mais diwo bi ay concert rek moom lay def. diwo bi Sénégal doon xaar Youssou ak Wally fekk ñu bëri ne ñenn ñi nee nañ Wally ñemewul waayandoo ak Youssou. loolu mën na nekk pour koo ñëw jëlandoo ak moom di waayandoo ak moom mu nga naan ko maa ngi dem mu ngi reetaan naan la foo jëm da ngay joué dégg leen wax ci xaram ni ko Wally wax. Wally dana ko tojal fii maa ngi dem Pout lay tëggi maa ngi yow tojal fii maanaam toj Pout waaw ko nu pulu loolu kay dafa leer tojal fii papa maa ngi dem Pout toju ko waaw ko nu pulu ñoom ñaar rek a toj de. waaw parce que jeunesse baa ngi nii Youssou Ndour ak Wally rek ngay dégg ñu naan yaay seen baay ñoom ñaar ngay dégg ñeneen ñi doon dégg kenn ñu yaay seen baay
war a wane suñu borom li muy def na ko moom ba pare sa waay xam nga booy bëyee moom dama koy comprendre parce que fa mu nekk waykat ba mu nekkal puusut paasut bëriwul séewul fubalul mënta dugal moom na nuppi Sénégal ñaata waykat la ñaar waaw Gumba bàyyi li ngay def waay nga ni xanaa laajoo waaw ñaari fi ne ñaari ñoo xam ne ni man daal xam naa ne ñaari fi ne waykat xam nga fi ñaari fi ne waykat yi bari nañ fi yaa ngi dégg waaw mais ñaari ñooñu man ñoo ñemee tëgg ci air bi waaw ñooy tëgg xam nga artiste waykat bari na yaa ngi dégg mais waykat dëgg da nga ñëw jël bayal waaw dafa dem ma mujj bi les grands théâtres da nga ko gisee parce que xajatuma fi bàyyi grand théâtre di jël bayal gis nga ko barki dem Gambie waaw ñeneen ñi artiste yoo gis mu jóge fii dem Gambie à part Youssou Ndour waaw barki sëñ Bamba waaw bu waat la ñu see waaye Youssou Ndour rek ngay gis ñu dem Gambie jël bayal yaa ngi dégg am na nag ay waykat ndaanaan moom dëgg xam nga waaw di ci remercier la waaye nag sama nijaay jooju nga xam ne mooy Momo Dieng waaw barki dem gis nga dina bare naa waaw macha allah sa première soirée sa premier concert yow nga def ko noonu sant yàlla xam nga ni da ngay gëm sa bopp xam ki nga doon yàlla fii ñëpp dafa nekk mais bruit bi ànd ak Wally waykat bu mu dem sa scène Wally fu mu dem fekk na fa coow li bruit bi nit moom lay topp yow mi tëgg sax day mel ni am na yoo xam ne suñu borom a koy def dégg ko mañe ba mu nee tëll ci soirée Youssou Ndour public bi nan yuuxoo moo deman ni la genn wàll yëpp Wally la kon buuse kon fan la doon seetaan ban chaîne non dégg ko mañe la borom gémmin guy naaj du wax jàmm moom ka mu nekkal demut puusut paasut moom fu budul mënta dugal moom na dem fexee dem puusul loo la mu àndal sa waay ñun la ñuy àndal moom suñu borom teg na ko loxo waaw teg na ko loxo daal yàgg na yàlla moom ñun la faral parce que sëñ Bamba ni da nga am xol bu rafet yéen ñëpp jàmm loo am bokku nit ñi waaye mën naa yor léegi-léegi benn 2 millions wala 3 millions jël ko séddale ko xam nga dégg loolu mooy àddina partagé musique bu Wally lan nga gis ni war a changé musique bu Wally ndax am na lu ñu ci war a changé wala lu ñu changé parce que ñu bëri dañu ne noonu rek ci gis bu dee Youssou kay mooy imposé boppam gëm boppam xam ki mu doon xam fi mu teg tànkam ñemee jël saal yu mag yi loolu rek lay am na ñu nga naan sax naka roy ci kaw scène bi parce que booy le professionnalisme bi sax am ak yeneen ak yeneen xam nga nag loolu moo tax sénégalais kenn mënu leen a comprendre parce que kaw seen Wally bu njëkk ba Wally dafay bëgg na may jàppee addunaam di tere nit ñeeg yooyu si kaw seen bi noonu la doon demee yaa ngi dégg mais léegi dafa am koo xam ne nii dafa faas raxas ba mu set wicc am na ñu naan sax dafa bon ak dafa soxor muy Eumeudi Badiane waaw yaa ngi dégg parce que Eumeudi dafa dem ba mujj bi di def affaire professionnelle xam nga boo ñëwul si kaw seenu jàmbur boo répétéwul morceau surtout benn morceau bu bees wala morceau boo xam ne yow gars yi gën ñu ko tëgg xam nga ba xam mënoon na ba ci biir def yeneen version yaa ngi dégg parce que gars yi bu ñuy indi benn morceau dañuy indi lii ba nga naan lii la ñu yokk ci cere ak dolli ñeex ak ñama xam nga affaire bi gën a cartonné parce que Serigne Bamba démb laa dem foofu xam ni Wally du moroomu artiste fii parce que Serigne Saliou Mbacké li ne ci biir moo li ne ci biir dëgg la man sama bopp fi ma taxaw mënumaa def nii parce que Mouhamed laa di mënumaa yëkkati nii parce que Serigne Bamba mais loolu da nga koy sant suñu borom loolu laa ko wax démb mën na ko santal yàlla parce que nit ñi lay gis ñëpp ci taxaw naan Wally lii Wally nangam ak nangam yaa ma dégg gënoo leen ci dara mais suñu borom moo la jëlew jiital la def na ci xolu nit ñi par force nit ñi buñ la rombee dañuy taxaw parce que xolam ma rafet mu yéene ñëpp jàmm mën a nangoo partagé ba pare woyof ba pare doon bàyyi faal xam nga kooku da ko war a ñaanal da ko war a encouragé Sénégalais du encouragé genre booy boo yëngu tudd noonu du encouragé mais moom dama koy comprendre rek xam nga parce que moom mu tudd Wally moom kenn du ko dégg moom foo mu tudd Wally pour gars yi di ko dégg ndax am na jamono yoo xam ne ñoom dañu commencé di wax ci Wally ak yooyu dañ doon dégg Wally di ñoom di leen dégg ban indee duwoo ñoom fa lañ jaar a fay xam nga léegi nag moom comme kenn dégg ko xam nga léegi nag moom c'est normal muy laal di taakale di dafay affaire rek naam ak nangam te li muy wax nii maîtriser wu ko yow anam mbërëg nga bëgg a xam affaire showbiz
wax ni dëgg wala ngay voyager bëgg nga xam affaire showbiz ah munu ne keroog ku gis Youssou Ndour ni mu côté Wally xam ni kii dafa am fierté ci Wally parce que Serigne Saliou Mbacké dafa kontaan ci Wally xam na ni booy bii xam nga musique sénégalais booy bi rek moo fi mën a dem. moo ko mën a remplacer. parce que Serigne Bamba gis nga bi mu jugee ci Youssou Ndour di ñibbi ba yëfay dabu ko yëkkati loxoom ni ko nii ci kaw même bu ko defu woon nii sax moom ma nga ca kaw mais da koy def moom it pour rafetal. waaw. sant yàlla. sa waay Kumba booy wax sa sang bi da ngay aalu lan la. waaw parce que xol laay tu waxee parce que am na ñoo xam ne dañoo réew. waaw déet waay dañoo xamul seen bopp te ñoom dañoo war a tëj seen gat yi noppi. Kumba. waaw. li ñuy wax dafa bari trop te ñoom fa ñu nekk demuñu puusuñu. am na suñu dem Modou ah oh bari na. bari na am na si koo xam ne démb rek fi ma taxaw bokk. waaw. mu ngi taxaw sama wet. maanaam ko sama xel yéen moom xanaa tëggoo leen. barke Mouhamed. Kumba jërëjëf kontaan naa ci waxtaan bi ak kat bi bu baax a baax ci yi nga xamante ne moom la ñu seqoon sama frère Serigne Mor Thiam borom Mbacke Bawol multi service maa ngi koy nuyu sa xarit. sëñ Mor Thiam. waaw daa transhumé. transhumé na moom bu yàgg fa mu nekkoon ñëpp xam nañ ko. barke Serigne Bamba mais xam nañ affaire fii la sa waay booy dem da nga ànd ak kiy dem ah. Wally rek la bëgg. kon sëñ Mor. barke Serigne Saliou Mbacké barke Mouhamed laa wax nii. dafa am yoo xam ne nii Wally suñu borom moo koy def ci nit yaa ma dégg Wally bi mu ñëwee nekk footballeur suñu borom namm ko ci moom bi ñu ko yóbboo ci sëriñ pour sëriñ bi ñaanal ko pour mu dem football yi sëriñ bi da ko xool ne kii way xam nga ñu ne ko kii dañ ko indi tey day football yi tey dem Europe pour dem football da ko bëgg nga ñaanal ko mu ñu leen kii way parce que boobu suñu borom def na ci moom loolu ni kii day nekk waykat day téye musique sénégalaise te fa la toll nañ ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram man Wally xam naa ne moom bu guddee fan ma gudd fan ngeen di gudd fan barke sëñ Bamba dina tukkal jamono barke Mouhamed dafa aay dafa man démb laa dem bokk barke Serigne Saliou Mbacké yéemu ci yàlla ma xam ne booy bii ku yabu tëj sa gët gi noppi barke Mouhamed les médecins yi là. ñan noonu. mooy médecins yi rek. mooy ñu médecins yi rek. mooy gars yooyu noonu ah. waaw jërëjëf Goumba kontaan naa bu baax a baax ci jotaay bi ak waxtaan bi nii rek lañ ko defee woon à travers Sénégal Buzz 221 yan kàddu ngay tàggatoo yooyu ñu daal di tëj. di ñaanal sénégalais yi ñëpp ñaan am jàmm. booy boobu na nekk nit bu fekkee dafa bëgg a ñëw na ma woo. nga dugal ko. na ma woo man mën naa koo dugal barke Serigne Bamba mën naa fexe ba Wally jël ko. barke Mouhamed laa wax nii ñëw rek la bëgg fi mu ne ñëw rek la bëgg. dama yor ay preuve mu leer naññi. ñëw rek la bëgg barke sëñ Bamba. 2 ans si ginnaaw dara moom da doon toog di woo samay frère yoo xam mënu ma ko sax nga ngang fii c'est que xam ne ni fa mu nekk ay gor lañu xam nga te bëgguñu bu ëllëgee ñu naan dafa wóor ak wala dafa naam ak naam mais ñoom mu nekk sax xam na ni moom gëmu leen moom fii la gëm. fii la gëm waaw mais fii waajee ko ubbilu buntam waajee ko tëjal ay portam mais la preuve ngi nii sa waay bi muy doog ubbi affaire am boobu noonu ah nit ñi dañ fa daan fréquenter chaque jour defe ni waykat ba fa lay jaabante Wally des fois fa lay jaar rek parce que xam nañ ni Wally neexee mbaay la ko doon tuur. fi nga toogal Pawlish nee na ma dem na Moodu. bon yàgg na day dem ak ñëw rek. dinañ jox Goumba kontaan naa bu baax a baax dinañ jox dig daje ci beneen numéro jërë ngeen jëf.